lu leen leer lépp lu lëndëm la ñuy yëngatu. du dëgg man daal xam nga kal laay wax nga ñëwoon fii ne ma Coura Seck mii Amazel bëgg moo nekkoon ci diw ànd ak moom fii ànd ak diw. dama naan Coura arrêté. en tout cas ña ngay saxalante ay baaraam de ñoom ñaar. ay ña ngay saxalante ay baaraam. waaw yal na leen yàlla defal bañ saxalante leneen lu dul baaraam. loola gën de. waaw ci yàlla te yàlla la. dëgg yaa ma ko wax. ñu dem ci beneen actualité ñu tëjee ko madame la deuxième dame Absa Faye moom la ñu wax ni dafa am tout tànk ca clinique bi nga xamante ni soriwul fii ci wàllu Sénégal pour bañ a publicité alors gis nañu depuis barki démb ak léegi vidéo yi wala actualité boobu mi ngi viral ñu wax ni deuxième dame dafa am nen tuuti. gis nañu nag polémique bi bari coow li bari ñu ci wax sénégalais ñii di ci bëgg parce que ku mën a wax xam ne Absa Faye aussi gëj nañ ko gis temps yi ci réseau yi par rapport ak jamono yi ñu génn fa président dem da daan ànd ak moom te aussi dañu ko daan gis lu bari mais jamono ji daal nëbbatu na bu baax a baax ñu ne nag dafa am nee na tuuti. alors lan nga ci wax par rapport ak sénégalais yi ni ñu koy waxee. su dee am na. est-ce que xam nga bu dee am na Bassirou Diomaye Faye ak Absa Faye am na doom. bete. du kaa xamoo lool. waaw. kaa la te parce que. xam nga lan mooy kaa xam nga lan mooy kaa information ba waaw. xam nga lan mooy kaa. kaa bi mooy ba président di président ba tey amul benn président bu mës a nekk fii sa jabar amee doom. fi suñu jabar yi di amee doom. kon gàcce ngalaama Bassirou Diomaye Faye. bu dee lu am ak Absa Faye. ci laa bëggoon a bu dee lu am la. waaw njiitu réew. yaa ngi dégg njiitu réew yi mu ne woon seen doom yi nekk ñu woon sénégalais. ku si sot jabar wonk nga ne ko dawal France. waaw ay français lañ doon jël di ñu ko indil ci palais bi ñooñu nekk ci place ci palais bay uwee di ñu bëgg a rey di consommer suñu ndox. di consommer suñu courant di consommer suñu couche te américain lay doon ba français. dëgg la du dëgg. Absa Faye nag bu dee li ñu wax nii dëgg la ki mu indi noonu kookoo war a consommer ndoxum palais ma. dëgg la de consommer couche consommer lépp jaadu na mais ñun ñu daan am président bi dong lañ daan am. pour mu nekk sénégalais mais da nga daan boole président bi doom yeeg yëpp duñu waa réew mi. ñu dul waa réew mi rek a daan dëkk ci palais bi nag sonal palais bi. dëgg la de waaw bu yóbbee palais bi am ŋacc mu dul jeex wax dëgg yàlla palais bi ni ñuy seetee président dugal ko noonu la ñu war a saytoo doomu président bu dee amul nationalité sénégalais mu ñibbi fam dëkk. mais bu tey bu fekkee lii am na. c'est la première fois président Sénégal. jabaram ñëw fi suñu jabar yi di amee doom mu amee fa doom. mais tey gis nañu après information xeebuñ waaw gis nañu après information bi ñu doon wax naan du dëgg am ñu doon wax ne ay fausse information la. su dee réellement fausse information la aussi est-ce que jotul suñu naataango yi ñuy vérifier information yi nga xamante ne dañ koy génne parce que depuis barki démb ak léegi am na ñuy wax dëgg la am na ñoo xam ne dañu naan du dëgg. non man xam nga la moo ma si jaaxal. bis bu nekk jox nañ ko ñii naan lundi ñii naan mardi ñii naan vendredi. du dëgg. mais dama lay wax benn affaire xam nga télé moom warta baaxoo. ñu joxe xibaar ba pare nga jëlaat sa téléphone di laaj ndax dëgg la. vraiment. loolu man de man bu ma sañoon du ma ko def. wax dëgg neex yàlla. du dëgg te li ñu koy def nag mi ngi bëgg a bëri léegi presse bi la plupart da ngay gis ñu génne information yoo xamante ni du nekk dëgg. non mais daa am mujj di vérifier di dem daa am ci presse bi ñoo xam ne nii mënuñoo am ñaari vie yu mat. il faut ñu fan pour ami vie di ci la bokk di. ay waay. non am na ñoo xam ne faux information la ñuy indi pour seen vidéo dox. dëgg la am na ñu koy def. waa léegi. man li ma la bëggoon laaj mooy ñu taxaw ci internet bi naan laax yi nañ ko jox traiteur bi yëg nañu ko jox maire géwél bi parce que ñoom ñu ay waay Sénégal te sénégalais am nañ fit nag. non xam nga Sénégal nag dëkk la boo xam ne. amul liggéey dëkk bu neex. amul liggéey. waaw léegi parce que ñoom ñooy programmer. waaw ñooy programmer li ñu war a wax. ak hôtesse yi ñu koy sol. ñoom ñooy programmer serveurs yi ni ñuy mel ay waay am nañ fit de. mi ngi noonu. lu doon li président Diomaye ñu wax ni wax dëgg neex yàlla am nañu gan suñu réew mi ñu toog di wax ne laax yi traiteur bi lañ koy jox. kenn ku su nekk tracteur bi nga wóolu ngay jox rek. doy na waar en tout cas am na solo bu baax doy na waar aussi ñu leen di fàttali Benjamin mi ngi war a dem fële nga xam ne moom mooy Grand Théâtre incha allah le 16 février bi ñu dëgmal askanu Sénégal yëpp ñu ngi àndandoo di ko xaar pour tàggoo Jimbori est-ce que Grand Théâtre boobu gëm nga Wally Ballago Seck ñëw fa. bu ñëwee de war naa mën a ñëw bu ñëwul war naa mën a ñëw te dina ñëw. basam la de. waaw parce que kii
am na ku ko njëkkoon def xaw ma naka. bi mu ko defee Fallou demoon na. demoon na te bis boobu Wally Seck ñëwoon na yëg te Fallou moo ko doon instrumenté. xam nga Fallou en tout cas li mu def nii moroomu musicien am yëpp. nañ ko jàppale parce que mais ñu laaj ndax dina fees ak. waaw mais xam nga tey xam nga musiciens yi. waaw musiciens yi. bu ñu góorgóorlu yaa ngi dégg. dem jàppale ji ko loolu ci la bokk quoi. parce que musique tamit munul dox ci chaque jour waykat bi dong moo leen dajale nit ñi mais yéen munoo leen a dajale kenn tamit. doxul parce que muy nii Youssou Ndour nii Wally Seck bu ñu demoon ñoom dong ak seen micro te ñoom Fallou ñëw yooyu musiciens yi ñëwuñu du neex. mais fi mu song dafa fort de 1800 places grand théâtre du fu ndaw. non mën na ko feesal. waaw grand théâtre du fii du baara mën na ko de non xam nga mais yow gëm nga ni Wally Seck mën na ko feesal. ah bien sûr. waa ñi bëgg Wally ñooy bëgg Fallou. ci kaw Wally ñëw bu Wally ñëwee de. non Wally dina ñëw mais jàppal ni képp ku bëgg Wally bëgg na Fallou. waaw. jërëjëf am na solo bu baax. nañ ko jàppale ji quoi. dëgg la am na solo bu baax Alaaji Jimbori kon nag yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo bu baax Kabou Danse tey gis ngeen lii lañ leen indiloon ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal Jimbori ñu bàyyi la nga tàggatoo. maa ngi lay nuyu. xanaa yow nelawoo démb. man nii laa mel fu ma. damay nelaw rek noonu laa mel quoi. wax dëgg yàlla. pour nga xam ko tey bët yi daa xonk lool. man noonu laa mel de fu ma toog dama fay nelaw rek. man damay nelaw yaa ngi ma koy sax bëgg a wàll fi mu ne nii. yaa ngi ma koy bëgg a wàll de. bu ma la ko wàllee wàll la lu neex nelaw bëgg a nelaw am na ñoo xam ne mënunoo nelaw di. ni ngi naan suñ bëtu biig yaa ngi nii nelaw ma. man de fu ma wéeru dem naa man noonu laa mel. yàlla na leen yàlla defal jàmm defal leen salaam. defal ko téléspectateurs yi doon seetaan. ma leen di baalu àq bu baax bu fekkee dafa am lu ci dëng parce que nit laa rek kuy wax. waaw bu dee lu baax la nag yàlla na leen ko yàlla firandil def ko képp ko xam ne nekkoon nga ci live bi mu fayee la ko fajum aajo daa iman ak sutura daa iman. may nuyu Bin Dieng sama jigéen boobu. di nuyu ami Faye ami Touba nekk sama jigéen bu baax wax dëgg yàlla di nuyu ñoom ñëpp di nuyu maam Sarr bàyyu ma kenn maa ngi nuyu ñëpp daal. waaw di nuyu sama xarit yëpp maa ngi leen di nuyu. am na solo jërëjëf waaw yaa Faat Taal maa ngi koy nuyu. bu baax di nuyu Mbengue Ndiaye maane Séri Moussa maane ñoom ñëpp daal ma leen di nuyu Roqi Baaji Fatmata Sagna Ibrahima Sagna sama jarbaat Sarta bàyyu ma kenn. Pa Youssou Hadi Ndiaye ñooñu sama waa kër Gambie lañ quoi. d'accord am na solo jërëjëf ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci live bi. ak Aji Baaji. waaw Aji Baaji am na solo ambassadeur moo nekkoon ci live bi ñu ngi koy. ambassadeur maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit di la jaajëfal ambassadeur kenn amul sa fay. Ndeye Samb aussi ñu ngi koy jaajëfal la voix du cœur moom itam ñu ngi koy jaajëfal Ndeya Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Maguette Fall ñoom ñoo nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy live bi kon ñu ngi sant képp koo xam ne yaa ngi ñu doon topp doon ñu bàyyi xel Kabou Danse la woon lundi jeudi samedi 18h ñu jàkkaarloog yéen indi actualité yi nga xam ne moo gën a faax ci semaine bi ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Mass moom moo nekkoon ci wàllu Brésil bi jox leen rendez-vous incha allah lundi daanu fi toog indi leen yeneen cas yu gën a danse yu gën a métti